dangaa yaakaar ni dangaa tële non tëlewoo yaakaar nga ni yow da ngay amee éjaculation précoce non non amee woo ko de da nga yaakaar ni da nga yoom déedéet yoomoo da nga yaakaar ni doo góor fekk góor dëgg nga waaye ma wax la lan mooy solution bi yow mi nga xamante ni yaa ngi jàpp ni da nga am éjaculation précoce maa ngi lay digal ngay sëy lu bari soo dee sëy lu bari dina bàyyi wala bu dee benn jabar nga am nga jéem a ut ñaar jàpp nga ni da ngaa tële fekk stress moo la jàpp fekk stress nga jàpp ni moo la jàpp fekk tële woo de stress ak ay xalaat wala léeg-léeg jigéen bu bon mooy soxna su bon wala ay coow wala ay problème mu àdduna léeg-léeg da ngay jàpp ni da nga yoom déedéet yoomoo fekk rab moo la jàpp su dee rab moo la ko def daf lay téye ba sa cër yi du yëngatu sa lépp nagam wala mel ni dañ laa takk xala léeg-léeg stress da koy def nga jàpp ne dañ laa takk xala fekk na kenn takku la xala ndax ki ñu takk xala nan lay mel kem éjaculation précoce nan lay mel ki tële nan lay mel ki yoom nan lay mel ki nga xamante ni dafa tële moom ak lu mu metti metti du mës a yëg boppam ba sentir moom góor la ki nga xamante ni dafa am éjaculation précoce mooy kemte ni su ñëwee rek day yegg te du yàgg ki ñëw nga xamante ni dafa yoom du mës a yëg ni moom góor la ilaa yawmin abad waaye lan moo koy waral léeg-léeg rab da koy indi mooy waral ngay gis ni yow ngay tëdd di gént di sëy moo la gënal nga sëy ak sa soxna nga jekki-jekki soo yeewoo doo yëg sa bopp wala boo nekkee jigéen doo yëg sa bopp wala nga jekki-jekki dem bay say tiit nga bu saay boo gisee jigéen tiit loolu rab da koy indi ba moo tax mooy waral nga am li nga xamante ni moom mooy doo yëg sa bopp su dee dafay nekk éjaculation précoce da ngay ñëw rek fëgg te yeggoo fëgg rek te yeggoo léegi nag ndoxum siti tamit da koy indi rab da koy indi seere bu bari da koy indi di gént di sëy da koy indi di gént di naaw da koy indi infection yit da koy indi prostate da koy indi prostate da koy indi léegi nag yooyu yëpp ci kàttanu borom bi iznillahi taala yàlla may nañ ci saafara ci kàttanu borom bi iznillahi taala ñu defal la ko yow mi bëgg a faju bëgg a tàggoog li nga xamante ni moom mooy problème mu ngóora ci kàttanu borom bi iznillahi taala mën naa dañ ci nu mu gën a gaawee defal conseil yi ma la wax boo ci gisul njariñ nga xawal ku lay faj wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu